nuyu monsieur le préfet di nuyu sous-préfet si chef service yi tam yëpp di nuyu ci turu comité organisation bi nga xam ne ñoom la Serigne Cheikh Mbacké nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdou Khadir dénk lu jëm ci màggalu Serigne Abdou Khadir ñoom mbégte bu baax ci dellusiwaat gi ñu dellusi fii ci barab bi te miin ko fee defe lool yàgg la fee fekk ngay taxaw jataay bi taxawaay ga gën a rafet ga gën a mat ñu lay sant bu baax di leen ndokkeel di sant mboolem service yi nekk yëpp ñu ngi fi ñëw ci turu Serigne Cheikh Mbacké ak njabootu Serigne Khadim rek képp doon waxtaan waajalu màggalu Serigne Khadim gi nga xam ne fi ngi doon fukki fan ak juróom-ñeent ci weer bi ñu nekk waaw weeru juin ginnaaw boo xamee ne jot na ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi nga xam ne mooy kilifa yoon wépp yal na ko yàlla yàggal te dolli wéram bi ñuy waaj a Tabaski ñoo fa àndoon dem mu waajal ko ndigal ci bis bi xamal ko ni nekk bis bi mi ngi jege si moom lañ lay yëgal si tey laaj ndigal boo joxee ndigal ñu wëyal ko boo joxee lañuy ndigal tam ñu topp loolu ndigal sëriñ bi jox ko ndigal na ko jox naa la ndigal nga wëyal ko ca fonk ko bu baax a baax te fas yéene na ko ànd ak ñun te ànd ak nga gën a mat looloo tax mu joxe ndigal ñu def comme ko naa daa defee ñuy sant bu baax ci CRD bi ñuy teewewaat tey ceeggu koo teewe déglu nañ service yi fi teew yëpp wax nañ leen gaaral nañ leen suñuy itte ak suñuy sàkku téef ci bis bi ku ci ne tontu nañ ci tontu loo xam ne dal na suñu xel ndax yàgg nañ koo seq ak ñoom te nin ko daa baaxoo defee daana ñu defal na ni mu ko bëggee kon nag suñu xel dal na ci ne nam ko daa amee rek noonu lañ ko amewaat kon ñuy sant service yëpp fi te service yi te yëpp di am yaakaar ci ñoom ne bu demaatee bay dayewaat dana fekk liñ soxla woon taxaw ren nag màggal gi dafa waajtaay yi dafa xaw a xat ndax xew-xew bii fi xewoon moo tax mënuñu woon def benn yëngutu burut ànd ak suñu njaboot ak suñu service yëpp ci suñu kilifa ko fi bàyyi ko moo tax tey jëlañ ci soog a tàmbalee jëm sa xam ngeen li ci des bëri ñaari semaine képp ci des kon nag faw liggéey bi gën a bar ñu gën ko yàkkamti kon nag ñu ngi xamal ne ñëpp service yi yëpp ne naan taxaw ba balaa ñuy egg ci bis ba ndax màggal gi de bu xasee ba jege liggéey du yombati ndax bu nit ñi xasee ba ñëw moo tax daanaka ci fukki fan yi rek ci la liggéey bépp nekk kon nag ñu ngi ci sàkku ñu gën ci taxaw bu baax a baax ñu ngi nuyu bu baax nag monsieur le maire yi nga xam ne mu ngi teew bokk ci comité d'organisation bi bokk ci waa kër gi ak mu jot moom itam noonu mu ko waxee rek la ko waxee saa bu lu gën li ma ci war li war maire bi xam naa ko ci waaye nag du ma yem ci loola leneen lu ngeen am soxla ju soo xam ne te war naa ko def naa ko yëg boobaa danaa ci def ci sama wàllu Abdou Lahad Ka moo xam ne ab taalibe la loolee danaa ci sax ci loolee loolu ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax di ko ci sant di sant comité bi nga xam ne moo leen ànd ci liggéey bi itam li tàmbalee fii ba màggal ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen i itte bàyyi seen i soxla bàyyi seen i aji yëpp ñu ànd ak ñun liggéey bii kon nag ñu ngi leen di gërëm ci turu Serigne Cheikh Mbacké bi nga xam ne moo tax ñuy liggéey di leen xamal ne ñu ngi leen di sëñ bi bég na ci yéen bu baax a baax ndax noppal ngeen ko ci màggal gi kon nag ñu daal di waajal ñun ñëpp jëm ci bis bi ca xam ne noppal la jeex na suñu itteeg suñu yëngu yëpp ñu jëmee ko ci bis bi nga xam ne ci la ñu muy Cheikh Abdou Khadir ki ñuy màggalal nag muy Cheikh Abdou Khadir moom xam naa danañ ci jiwaat moo noppee sax wóor na noppee sëñ Bass bi dana sadd ay kant yoo xam ne jëm fàttali ñu sëñ Abdou Khadir waaye mooy ki nga xam ne dool mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne ñëpp xamee nañ ko ci muy as sunni yu ñëpp xamee ko ci baatu istixaama ñaar yooyu nag mooy lislaam al istixaamatu fastaqim kamaa umirta wa man taaba ma'ak istixaamatu mooy li yàlla digal lépp nga jaar ca doo jàdd doo teggi sunna gi mu fonkoon tam mooy fit yoon bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànk nga teg fa tànkam ñaar yooyu nag moom ab dundam bépp te la ko tegoon
amoon yërmande ci nit ñi yàlla dimbalee woon ko ba aajo yi nit du mu dégg mu ñaanee suñu borom dara ko ca taw feex foofu la ñuy màggal nag kon nag ñu ci woo ñëpp monsieur le gouverneur ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla ñu egg ci bis ba ak jàmm te lii nga xam ne yéene nga ko ànd ko service buñ ci eggee ngeen defe ko ni ñu ko bëgg jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbacke ñu ngi lay ziaraat bu baax di la yóbbante nuyoo ak ziar bu sell si sëñ Mountakha Bachir Mbacke xalif général des Mourides di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko yóbbante tamit di la yóbbante tamit nuyoo ak ziar si sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke ak njabootu sëñ Abdou Khadir yëpp. foo naa def nañ le tour ci li nga xam ne moom la comité d'organisation bi sàkku ne ñu état war ko ca gunge ñi ci duñu dellu si nag ci ki nga xamante ne moo waral bés bi ndax liñ ci wax rek doy na waaye ci yenn secteurs yi rek yi nga xam ne mënul ñàkk ci fi nga xam ne ay mbooloo day daje muy bi ci njëkk mooy wàllu wër-gi-yaram loolu dañuy rek renforcer maanaam gën a dooleel bërëbu faj yi nga xam ne ñu nga fa ndax xam nañu baax carte sanitaire Touba am na ay hôpitaux ak centre de santé ay postes ci diiru màggal gi ñooñu dañuy liggéey waaye pour mën a accompagner ak mbooloo ma fay ñëw moo tax comité d'organisation bi sàkku juróomi postes médicaux avancés ak ay ambulance yu postes médicaux yi aussi ñu jox leen ay garab loolu foo naa ki teewal direction régionale de la santé engagé wu na que ne dispositif médical boobu dinañ ko teg avant màggal ku ne wàllu wër-gu-yaram wàllu set loolu comme ni ñu koy baaxee di def rek service d'hygiène dina def ay opération ci li mu téeméer ak juróom fukk concession yi nga xam ne comité d'organisation bi ñoo koy identifier wax nañ ko léegi jàmp na kon li ci jiitu rek fu naa suñu pare ci réunion bi war nañ teel identifier bërëb yóbbu yi nga xam ne moom la ñu war a mën a désinfecter pour mu bañ a tardé ndaxte wax ngeen ne liggéey bi yëpp na yemb juróomi fan avant màggal gi kon foo naa ne soo ko ci génnee presque ay fukki fan moo ci des kon yaakaar naa loolu également li nga xam ne comité d'organisation bi moo ko war a def rek na ko baral su ko defee service d'hygiène yi incha allah rabbi dinañ jublu ci liggéey bi wàllu ndox ak assainissement ginnaaw dispositif bi nekk Touba muy wàllu approvisionnement en eau potable dinañ ko gën a dooleel muy juróomi camion ak fukki bâche à eau loolu foog naa dinañ ko wax OFOR déjà OFOR bu Touba mu nga fa su fekkee ne matewul foofu tamit direction générale bu OFOR dina ko mën a jot ndax suñu paree ci ndaje mi rek toujours dañay am rapport boo xamante ne dañ koy yebal kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar su ko defee ñu mën a teg loxo également service yi nga xam ne ñoo nekk diwaanu Njaaréem wàllu assainissement donc mooy camion de vidange pendant 4 jours donc foo naa loolu lim bi déjà ONAS engagé na pour ñett mais dinañ ko def plaidoyer ba suñ ko mënul yokkit ñu def li nga xam ne moo nekkoon daaw muy ñeenti fan yi ci wàllu énergie muy wàllu courant muy Senelec engagé wu na ci li nga xam ne moom ngeen addu muy fukki branchement provisoire ak fanweeri lanterne ak ay poteaux yu ñu war a changer waaye surtout nag mettre hors délestage dëkk bu tedd bi diiru ñetti fan muy bés bi nga xam ne moo jiitu màggal gi ak jouru màggal gi ak ëllëgu màggal gi loolu foog naa incha allah service d'hygiène du moins Senelec engagé wu na te incha allah dañuy ñaan suñu borom may ko kàttan gi mu ko mën a mottale li des yëpp nag fuy mbooloo di daje dinañu wax kaaraange muy wàllu police ak gendarmerie ak sapeur pompier dinañ jël jumtuwaay yi nga xam ne moom moo war ba nit ñi ñëw ci jàmm dellu ci jàmm et point d'attention rek mooy conférence bi nga xam ne moom moo war a am le 17 ñuy demander que ñu veiller ci particulièrement à assurer une bonne couverture sécuritaire
waaye yi ñi wax yëpp tamit du service su état kese moo siy jàpp sëñ bi wax na ko léegi ñi jaajëfal bu baax tamit le maire de la commune parce que wàllu ñu wax yëpp maire dina ci indi sa contribution muy service d'hygiène et il le fait comme d'habitude muy waaru cadre de vie muy wàllu setal également commune bi dina ci dugal loxoom ak également donc énergie muy l'éclairage public wax na ko léegi au-delà et ça aussi mën nañ ko seede au-delà de sa casquette de maire de la commune de Touba Mosquée am na ci loo xam ne taalibe bi moo ci àddu moo ci barkeelu te loolu xam nañ ko bu baax ndax yàgg nañ nag moom liggéey te gis nañ également nu muy gunge également les services techniques yi nga xam ne ñoo féete Touba loolu également sëñ bi dinañ ko baax ñu koy seede ci mbooloo mi nga xamante ne ñooy ñëw fii parfois di ko gunge loolu également ñu ngi ko si jaajëfal bu baax li si des rek mooy jege na fukki fan ak juróom moo ci des il faut un suivi di ñaan engagement yi nga xam ne moom lañu fi jël suñu borom chef de service yi may leen kàttan guñ ko mën a mote et le préfet de Mbacké comme d'habitude nañ koy sant muy assurer le suivi fu fekkee ne ñaanuñ ko jafe-jafe am na tamit ñu teel ko remonter xool niñ koy làqate li si des rek di ko ay ñaan la di ko sàkku si sëñ bi ndax wax nga ne borom bësam bi àttana lu ne kon suñ fi ñëwee tamit dinañ sàkku ay ñaan ñu ñaanal d'abord réew mi nga xam ne moo ñu ëmb suñu borom def si jàmm ak dal waaye fan yi ñëpp gis nañ ne am nañ gouvernement bu bees boo xam ne kilifa gi tabb na ko Al Amin Lo jiite ko mu am ay jëwrin yu des mu am yu bees te lépp nag pour doxal mbiri réew mi la kon dañuy ñaan rek ci barke bés bi ñu ñaanal leen ñaanal le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëwrinan bu bees bi Al Amin Lo ak képp koo xam ne rek jëwrin nga ci gouvernement bi suñu borom may leen kàttan ak ndam ci li nga xam ne moom lañu sumb mu nekk également njëriñu askan bi yëpp waaye li ñuy wax yëpp rek jàmm moo ko lal moo tax ñu njëkkee jàmm ji ndax tamit su jàmm amul liggéey bi dina jafe te mun naa mi tamit jàmm suñu borom dina jafe kon sëñ bi ñu ngi lay sàkku bu baax ci barke sa waajur ak bés bu tedd bi ñu ñaanal réew mi ñaanal kilifa yëpp ñaanal également suñu chef de service yi nga xam ne bépp boo xam ne événement religieux la ñoom lañ koy àndal ñun lu ñuy def rek mooy coordonné waaye nag lépp loo xam ne sotti na rek lu ci bari ci seen loxo lay jaar yi tamit ñu ñaanal leen ci seen barke bés bi yéen bi nga xam ne moom la ngeen teg ci diwaanu région Diourbel suñu borom may leen kàttan guñ mën a liggéeyee état du Sénégal mais liggéeyal également région de Diourbel mais liggéey également sëñ bi ndax képp koo xam ne yaa ngi région de Diourbel tamit soo liggéey état du Sénégal yaa ngi liggéeyal sëñ bi ndax tamit sëñ bi moo ñu njabootee ñun ñëpp kon foo naa kàddu yooyu lañ bëggoon addu di la jaajëfal bu baax tamit di la ñaanal tamit di ñaanal sëñ Cheikh Amadou Mbacké ak njaboot yëpp suñu borom yàggal leen ba li nga xam ne moom ngeen am ay naal suñu borom may leen mottali ko di jaajëfal tamit comité d'organisation bi nga xam ne moom nga jiite ndax ci li nga xam ne moom lañ seqal liggéey bi at yëpp macha allah rafet na di ña leen jaajëfal bu baax nag di leen ñaanal tamit lii nga xam ne moom lañ sumb rek suñu borom jubuñu seeg jàmm ba lépp loo xam ne ñaan nañ ko suñu borom defal ñu ko ci réew mi incha allah donc loolu daal moo doon kàddu